asalaamaaleykum wa rahmatulah Didier waa sunu vision Mbay du Jolof ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di ziare di leen jaajëfal ci opportunité bi ngeen di jox tey pour waxtaanee lu am solo mais laata boobu Didier dañ leen di remercier aussi ci initiative bu am solo bi ngeen def ay jeunes yoo xam ne dañuy jóg ñoom it bokk ci mbir mi ndax Sénégal yaatu na yaatu boo xam ne damay faral di wax naan seentu asamaan jant boo xam ne kenn ku ci ne boo bayee sa waar état bi tuuti dañ koy bàyyi kon nag li ngay def bay sa waar la ñu ngi encouragé di la félicité di wax ne aussi lii tamit nga def nii tey nga ñëw ñu waxtaanee santé bokk ci élément bu am solo mbirum santé ak santé dafa am volet curatif ak volet préventif te bokk na ci volet préventif bi communication wax ak askan wi ci feebar yi naka la leen di dalee naka lañ koy moytoo ak aussi fan lañ war a jëm yan jumtukaay moom la Sénégal am ban xeente moo fi am tey ba nga xam ne kenn ku ci ne li nga feebar ñu ko mën a saafara kon dañ lay jaajëfal ndax fekk nañu fii nag balaa ñuy commencé ñuy askan wi yëpp xëy na kon émission bi guddul dañuy jël suñu nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo borom kër gi ndax man nag dañ maa dénk waaye ki ma dénk tey nga xam ne ci dooleem ci xarañteem ak yërmandeem moom moo fi indi sant Mame Seynabou Ndaw mooy le PDG fondateur de Maritalia mooy monsieur Alioune Seydina Aliou Ndiaye kon jël nuyoo diine bi di jël nuyoo aada bi tekk ci loxoom mu ngi ma ñëw foofu ci occasion bi aussi comme sant la ñu wax nuyu docteur Ndiaye bu baax médecin chef de district di ko encouragé ci li bu am solo bu def laa muy dugg ci waxtaan bi ma présenté la aussi ñu ngi fi fekk centre de santé Mame Seynabou Ndaw mooy structure à but non lucratif comme ni ñu ko waxee ñu teg ko fi muy proposer aussi plusieurs services bokk na ci service préventif ñu ngi vacciner ñu ngi lutter contre la tuberculose ñu ngi lutter contre le VIH am nañu programme SR avec une maternité am nañu aussi volet curatif bu am solo aujourd'hui 2 médecins une vingtaine d'infirmiers salle d'hospitalisation salle de traite donc am nañu aussi ay moyens d'exploration ndax am nañ écho performant ECG am na fi am nañ laboratoire bu xereñ mais aussi am na plusieurs spécialités yoo xam ne am na ci structure bi ak bu ci njëkk sama bos laay njëkk wax mooy man urgentiste de formation la diabétologue endocrinologue échographiste vasculaire et échographiste général mais en même temps aussi am na ay spécialistes yu fii ñëw am na un cardiologue bu fii ñëw tous les 15 jours et un chirurgien donc pour wax rek ne la vraiment ñu ngi proposer population bi package bu am solo mais aussi bien que privé la fonctionnement yëpp autonome la dañuy fab tarif yëpp tënk ko ci tarif public bi consultation bi ñaar téeméer la vaccination gratuit consultation prénatale 500 francs hospitalisation 2000 bien que privé donc loolu am na solo ñu wax kon nag di la jaajëfal ci opportunité bi ñu jox tey pour waxtaanee comme da nga wax suñu vision Mbay du Jolof kon tey suñu vision teg na bëtam ci feebar bu am solo tey bu mu war a waxtaanee muy feebaru jabet lan moo war a tax ñu waxtaanee ndax feebar bu lëmbee jamono la lëmbee déjà àdduna bi d'abord dans le monde Didier en 2024 on compte 539 millions de diabétiques en Afrique on compte 25 millions de diabétiques. Au Sénégal, sur 100 personnes, 3,8 personnes sont diabétiques. Environ 251 000 adultes sont diabétiques au Sénégal. Mais Didier, aujourd'hui, il est établi pour naissance bonne. Une naissance sur 7, 5 à 7, xale boobu di juddu mën na am àndaale suukar te kenn mais Afrique Didier jàpp nañ ne 73% nit ñuy dund ak diabète kenn diagnostiqué wu leen xamuñu kon yaakaar naa feebar boobu waxtaane ko dafa am solo du ñu sori ci statistique yi barki démb maa ngi koy waxtaane sama benn mbokk njaay naan bàyyil di ñu tiital ma ne ko tiitalu ma leen feebar bee ragu mais amuñu rek épidémiologie bu nga ne ndax feebar mën naa lëmb àdduna du bëri ngaañ mais feebar bi nag dafa bëri ngaañ complication yi chronique yi dafa redoutable ñu bëri jàpp nañ ne diabète moom benn complication rek la am mooy diabète na dagg na tànk bi déedéet loolu sax alhamdulilah raar na léegi
mais feebaru cardiaque yi feebaru dialyse yi ngeen di dégg insuffisance rénale gumba gi yu ci bari tey diabète koy waral mais di am na leneen lu gën a sournois lu gën a xóot loo xam ne kenn waxtaanee wu ci mbirum diabète mooy dysfonctionnement érectile tey boo demee ci urologue yi jusqu'à 30 à 42% ci ñuy consulté wu ci télé ci benn âge bi diabète ko waral kon donc feebar boobu war nañ ko waxtaanee nag ndax it lu mu garaaw ak lu mu bari ay complications am na jumtukaay ak karante tey bu mu àndal boo xam ne manis na koo saafara mais mu am ci solo lool benn partie boo xam ne tey moo tax ma kontaan ci sa teewaay fii muy communication ndax fajum diabète ñaari partie la moyen médicamenteux ak instrumentaux ou chirurgicaux mais aussi moyen non médicamenteux te yooyu nag bu ci ëpp solo mooy yee askan wi ci feebar bi nan lay duggee su la duggee nan lay feeñee su feeñee ci yow lan ngay risqué ak naka ngay def ba dem kër docteur soo jógee kër docteur nan ngay def ba xoolaat sa toogaay soo xoolaatee sa toogaay nan ngay def ba mën a artu yenn complication yi rawatina souvent les pays développés kon communication bii ngay def ci diabète dafa am solo alors lan mooy diabète définition diabète di OMS daf ko tëggoon en 1999 tëggaat ko tuddee ko ensemble de maladies métaboliques hétérogènes c'est-à-dire que ay feebar la kon benn diabète amul lu benn ay diabète la hétérogène ni ñuy feeñee daa wuute wante yooyu yëpp dañoo bokk benn ndey bi mooy suukar bu yéeg te yàgg ci yaram kon loolu it àtte la ndax daf ne suukar bu yàgg te yéeg comme suukar bu yéeg rek du diabète dafa war a chronique dinañ ci yegg mais que loolu lan moo koy waral mooy insuline bi nga xam ne sunu borom daf ñu ko bindal nga xam ne rôle bu am solo boobu mooy heure bu suukar di dépasser benn volume nombre de grammes ci biir suukar bi environ 1 gramme ci biir deret bi insuline boobu la danaan ko coppet dem làq ko ndax suukar bu bëri ci yaram te yàgg day indi loraange non seulement làq ko pour loolu mais en plus yóbbu ko ci ñi nga xamante ne nii cër yi soxla suukar comme énergie kon ñu comprendre foofu que ne kon suukar bu desee si yaram dama ñëw chronique rek kon jafe-jafe am na ci insuline boobu moo xam ñëwul wa ilaa ba mu ñëwee liggéey kon loolu mooy définition bi donc ñu xamee ko noonu alors suñu définir diabète ba pare liggéey ñu ne ko am diabète yan signe lañ koy xamee dafa am lu ñu tuddee syndrome cardinal moo gën a siiw mooy ñeenti signes yuy ànd saw bu bari naan bu bari lekk bu bari ak jeexaay mooy ñaar yu mën a comprendre ak benn boo xam ne dégg-dégg mën na ko bañ comprendre parce que dégg-dégg day jàpp ne kuy lekk bu bari dangaa war a am yaram saw bu bari bi li ko waral mooy suukar bi bu yéegee si yaram bi ba ëpp rein bi ko war a di segg danaan mën mënatuma damay bàyyi mu jàll su weesoo 1 gramme 8 rein bi danaan man saw bi dama koy man suukar bi bu ñëwee ba ci man dama koy bàyyi mu jàll ci saw bi mënatuma ko téye suukar boobu buy jàll ci saw bi ndox mi da koy topp loolu moo tax ngay am polyurie mooy saw bu bari saw boobu leen nag dafa am solo ñu xàmmee ko pour que nit ñi di xam lan mooy sawu diabète dafay xëmbali dafay bëri ay yoon lay doon mais saa soo demee saw bi dafay bari beneen bi ci des mooy di jee ñun ñëpp ay nit lañ kuy saw bu yàggee ndox wàññeeku sa yaram ndox bu wàññeeku sa yaram da ngay mar ku mar boo bu la teew da ngay naan loolu moo waral naan bu bari alors lekk bi li ko waral mooy comme que suukar bi moom moo war a dem ci cër yu bari nekk fa énergie amu fa yaram bi day lakk graisse bi lakk graisse gi nag mooy indi jeexaay wi ak xiif bi donc ñu tuddee ko syndrome cardinal syndrome boobu nag du ne rek dañuy xaar ba ñeent yëpp daje ñu door a daw l'hôpital déedéet boo xoolee am na malade yoo xam ne dañ naan non man li may saw guddi bariwul
dañ may romb rek naan ma dangaa jeex sa jeexaay bi daal jaaxal nañ ñeneen ñi dañ naan la du ma nelaw guddi sama lekk sax demeewul noonu mais du ma nelaw guddi donc ñooñu mun nañ feeñal loolu mais ñu xam ne suukar boobu feeñee noonu am na yeneen mandarga yu mën a feeñee am na ñoo xam ne nii dañuy def AVC ñoo hôpital ñu def suukar bi fekk dafa yëg am na ñoo xam ne nii dañuy def insuffisance cardiaque am problème cardiaque ñu xool suukar bi dafa yëg am na ñoo xam ne nii yeneen complication dañuy ñëwee mais signes yi lu ci bari loolu la am na ñoo xam ne ni lu ñu ñëwee si complication la ñu ñëwee mais complication yooyu ak signes yooyu liggéey dafa am ci xeetu nit yu leen di séentu loolu moo tax waxtaan bi am solo du da ngay jël rek am jabet jabet bu gën a siiw bi nga xam ne ni 90% yi diabétique yi ñoo ko am mooy diabète type 2 dinañ yeneen émission bu amee dinañ waxtaanee classification yi mais diabète type 2 boobu muy 90% à peu près ci ñu am diabète ni 10% environ ou moins de 10% nekk diabète type 1 diabète type 2 boobu dafa am ñu ngi koy séentoo ñu ngi koy séentoo bokk na ci ñoo xam ne nii dañoo am yaram ñu ngi koy séentoo bokk na ci ñoo xam ne ni seeni waajur ci misaal dañoo am diabète ñu ngi koy séentoo bokk na ci ñoo xamante ni souvent dañoo am dëwlin ñu ngi koy séentoo bokk na ci ñoo xamante ne ni benn âge bi lañu am 50 ans jëm kaw kon Didier première recommandation feeñ na mooy que ne képp koo xamante ne nii ci catégorie boobu nga bokk war ngaa dem seet sa suukar te kenn du la yebal te doo xaar mu ñëw beneen catégorie bi mooy ñi nga xamante ne ni dañuy juddu yàlla dogal mbàq kiy defar insuline am